5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokki internet yi topp seen bii di 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci xibaar mbir mu doy waar lool xew foofee nga xam ne rek moo di ca Bambey ni ki tey ji nag di jullik tabaski mu nekk nag mbir mu doy waar xew foofee nga xam ne rek moo di ca Bambey imam bi nag di wuyoo ci turu Balla Mbacke moom nag gannaaw ba nga xam ne rek ma nga doon amal la nga xam ne rek moo di ak julleem foofee nga xam ne rek moo di ca Bambey doon jiite foofee nag benn waay nag moo jugee fële rek ñëw yor la nga xam ne moo di ab paaka nag bëgg ko koo jam waaye nag ginnaaw ba nga xamee ne da koo jam la nga xam ne moo di paaka ba nag dafa daal di dëng dafa daal di yàqu paaka ba dafa daal di yàqu mu nekk loo xam ne nag mbir yu doy waar la ñuy wax ne waa joojee nag xel ma neexul waaye lu ci mën di am lépp loo xam ne rek moo ci tukkeekoo ci ay xibaar daan ko topp ci seen biir di 5M TV Sénégal benn waay boo xam ne daal na jël paaka dem rek jubalil sa imam ba nag daal di koy jam la nga xam ne moo di paaka ba mu di rek Mame Balla Mbacke moomee nga xam ne moo doon jiite foofee nga xam ne rek moo di ca diwaanu Bambey waa ji nag yor la nga xam ne moo di ab paaka nag daal di koy jam la nga xam ne rek moo di imam boobee nag waaye nag paaka ba nag daf daal di dëng dafa daal di lemu mu nekk loo xam ne nag mbir yu doy waar la ndax kat ñu ne waajoojee nag xel maa neexul wala sax dafa am loo xam ne imam ba daf ko def tax rek mu jël la nga xam ne moo di paaka ba daal di ko koy jam lépp loo xam ne daal moo ci tukkee koo ci ay xibaar danañ ko topp ngir rek lépp daal di leer ci mbir moomee